waaw ma sœur ñu ngi nii en direct oui ça va ñu ngi sant waaw nuyu naa la waaw ñëpp a ngi lay fay waaw ma dugal la wala nuyu naa la di follower yëpp waaw follower yëpp a ngi lay fay merci waaw donc da nga am ay dossier xanaa ma wax tuuti rek man de ci Xaadim Samb laa bëggoon a wax tuuti Xaadim Samb mooy kan encore Xaadim Samb waaw mooy du xaj Xaadim Samb mi wax ne xaj bu mag wax ak Macky Sall dafa war de fay waaw Xaadim Samb waaw mu ñëwaat na léegi waaw Macky Sall daa war a toog dafa war a toog waaw nee na du sàcc du fen te nee na du dem di dàmp lu guddi waaw danga ko xamal ay dossier yii man Xaadim damaa dëkkoon ak moom astafir yéey tey fii toj na sama gars yi partagé leen direct bi mu yaatu tey moom ay cas la ma gars yi damaa dëkkoon ak moom dangaa dëkkoon ak moom Xaadim jógee kaw ba jógee Bawol la jóge si Dakar Bawol la jóge ñëw Dakar waaw Xaadim boo gisee tànk ya ma nga mel ni ndomb astafirullah wallaahi darab fu mu tëdd de lonk darab ba yóbbaale ndax booba tànk ya xar na ndax ci tool yi la nekkoon ci tool yi la nekkoon loxo yi waaw bu la nuyoo waaw mu xot sa loxo xotteeku ndax booba loxo yaa nga woo ko bu mu jógee village ba waaw mu ñëw bëgg bokk par force nandite waaw nandite lu looloo ko rey nii loolu moo ko tax ba suñu jot na yàlla tey mu ñëwee gars yi abonné Kaysof TV partagé leen lii mu yaatu parce que lii ay révélation la exclusivité ci Kaysof TV bismillah waaw mu fekk taayu géwël yi man a jooju ca la làmb neexoon làmb ay événement lay doon waaw amul woon comme léegi ni mu amee waaw muy cogg taayu géwël yu mag yi cogg la woon ñoom Ablaye Naar Sambo ñoom ñëpp tey ji ñoom ci suuf moom ak ñoom ñoo bokk kii quoi kuru di cogg association des cogg di cogg ay ñoom assurance Malick Diop ay ñoom Boy Naar Falak ñooñu ñëpp di cogg la ma fa loolu la ma fa xam ndax lan bëgg bokk ci biir cogg gi moo leen di wutali jali Xaadim Samb mel moom waaw moo leen di wutal ay gel di leen màkkuroo si mu dem ca ba ca biir comme léegi bokk na cogg na léegi ba am na ñetti peppam mu wuti ay ndomb yu jubluwu ci ludul jigéen du mu gis àppul nga am jëkkër àppul nga ñàkk jëkkër bu la wutee mënu laa am te ndomb ga la lay fas dafa am ndomb boo xamante ni ay bopp yu bëri la takkante bopp mu mënta nekk danga ko fa fekk mu tëddee la nga ne xaaral ndomb ñaata bopp la xanaa ay bopp yu bëri yooyu noonu waaw léegi ndomb yooyu pour liggéey jigéen ñi la pour sëriñtu jigéen ñi léegi ku mu bëgg a tëddee ndomb boobu moo koy jàppale mu sëy ak yow na ko jigéen ñu bari am na jigéen ñu bari ñoo xamante ne tey jii waaw dañu leen tëddee ba pare waaw ci la ñuy doogaa rendre compte ne tëdd nañoo Xaadim Samb ndax tayuñu ko allah waaw kooku prison la waroon nekk ndax xam nga kaw la melul lenn donc su la wutee danga koy teg place léegi nag looloo ko ciy poussé nag mu génne ndomb comme moom ñu ñuy cogg mi ngi leen di gis ñu am ci trianke yeeg ñooñu léegi moom tamit mu dem daal di koy def ci sëriñ si yore ndombam bu am ay bopp surtout rek lay jël wax ci li mu ciy wax fas
foo nekk fu mu mënti nekk danga ko fay fekk yow nga am jëkkër ñàkk am jëkkër danga ko fay fekk mu tëddee la kon tëddee na jabaru jàmbur yu bari ma ne la ma di ko laaj ndax léegi bàyyi na yàmbaa bi ak reclus bi ak lan ak bière la gazelle xaaral ñetti affaire nga cité nga ne yamba bi ak ko bëggoon yamba bi ak ko bëggoon yamba bi nekk mi ngi ubbi dibiteri bi lieu de rencontre la dafa ibbi dibiteri macro fa la ñuy joxante rendez-vous yi boo déggee doomaraam boo déggee cobbukat mooy Xaadim Sàmb mu ne Sonko dafay dem di dàmp ji moom dàmpam dafa salte Sonko su ko neexee waaye moom mi nga xamante ne da lay takk ci sëriñ pour mën a dàmp suba mën a dàmp bëccëg mën a dàmp guddi ay xasit lañu baaxuñu guddi baaxuñu bëccëg wan nañu salta nañu jëfin salta nañu waxin man nguuru Macky Sall gii ak ñu nekk ci nguuram gii salta nañu wan nañu yées nañu yëccëg nañu seen jikko dara baaxu ci Sénégal dafa yàqu balaa may dee cokoto yi bu ñu toogee ci plateau yi naan on est dans une république on n'est pas dans une république Sénégal amatul république ndax république ay homme d'état ñooy toog ci république mais ñoom ce ne sont pas des hommes d'état soo xoolee li ñuy solo soo xoolee li ñuy wax ak li ñuy jëf complot yu salte yi ñuy def homme d'état gëj naa am ca ba Abdou Diouf nekkee ci bopp réew lii yëpp nag Ablaye Wade ko fi andi Ablaye Wade moo ñëw moom it moo leen formé Ablaye Wade ay baadoo la ay taax ndóof rek la ñu andil ci dëkk bi ba tey jii ñoo nekk ci réew mi moom moo def ak ñoom 12 ans Macky Sall dem mu dem Macky Sall ñëw roof Ablaye Wade moo formé Macky Sall c'est que Macky Sall c'est une guêpe maçonne Macky Sall dafa jël ci jikkoy Ablaye Wade Macky Sall jël na ci jikkoy Bokassa jël na ci jikkoy Sassou Nguesso jël na ci jikkoy Hitler jël na ci jikkoy De Gaulle jël na ci jikkoy Mao Zedong ñooñu ñëpp la jël seen jikko teg di déroulé nag ci bopp Sénégal pas à pas comment ça s'appelle Kayz tu es un grand intellectuel li ma lay wax nii xam nga ko Macky Sall jikko yi mu jël ñooñu lay référé wu kenn ku nekk mu dem jël ci yow kenn ku nekk mu dem jël ci yow njublangi ci kii la ko jëlee Ablaye Wade mooy baayam seetal ñu nekk des ñëpp tey jii ña ca desoon sax tey jii ñoo ëlbati ko war ndax ñoo nekk ci wàllu ñoo war tey war rek la ñu nekkee mën nañu war mën nañu fen du ñu wax bu dëgg mën nañu sàcc amuñu personnalité amuñu dignité ndax lu bon ay arriviste lañu ca Ablaye Wade ba suñu jël na yàlla tey may wax ñuy les libéraux ñoom la rek les PDS man la ñoom ñoo nekk tey ay libéraux c'est des arrivistes soo xoolee seen colin soo xoolee ci seen jëm soo xoolee ni ñuy doxale mais ay baadoolu pire moo tax Sénégal metti lenn rek la nag seule la lutte libère tey jii nañu génne ci place de l'Obélisque ngir yàlla lu waay war a suuli Sénégalais yi nañu génn billahi bi gis nga tey ji Pape Djibril Fall li ñu ko def alerte la ci moom Sénégalais bi bu décidé billahi wallahi taalahi dina jël indépendance li ñu def tey Pape Djibril Fall nañu ko def plus man koo doon benn suñ ko taxawalee dëggal seen bopp rek bu ñu dëggalee suñu bopp rek Macky Sall dinañ ko déggati ci pale waaw man nag
ma bëgg na nga lancel ma kii nu mu tuddati loolu ñuy wax Khadim Samb comme alerte disparition pour nga laajal ma Khadim Samb ne ko ndax bàyyi na yamba ayta yamba ndax bàyyi na Ricles ak gazel bu gàtt bu ndaw ba daan am tey jamono gazel bière bàyyi na ko gazel bière ak màpp bu nekk doomaraam bi xasit lañu baaxuñu sant ñu yàlla ni ñu mel rek la ñuy taxé Sonko ni ñu mel la ñu defee ne ku jóg rek ne ñoom nga mel di la sant di la gërëm yàlla na yàlla defal jàmm macha allah jërëjëf Massa sànq di nga exprimer en français non j'étais contente merci macha allah yàlla na yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi ak képp ku nekk ci xeex amiin yaa rabbi jërëjëf Massa jërëjëf wax naa leen ngeen moytu Ousmane Sonko lii nii yëpp ngeen di dugg gaay di xam seen secret yoo xamante ni depuis Sénégal bu mu nekkee Sénégal kenn xamalu leen yi ngir yàlla bàyyi leen Ousmane Sonko sinon di ngeen torox xam nga Khadim Samb lii nii yëpp ñu génnee ci yow Ricles yamba ak gazel bière bi sénégalais xamaluñu la ko woon Khadim Samb bàyyi leen Sonko di ngeen dee de yéen ñi yëpp dinañ leen suul affaire Sonko dina leen suul ci réew mi ay sénégalais ñoo xam ay secret gaay maa ngi leen di jël allo oui mbokk ñu ngi lay déglu bismillah ça va bien ñu ngi ci jàmm bu baax maa ngi en direct waaw yaa ngi en direct wàññil ñu beneen bi tuuti rek ok wàññi naa ko acca bismillah ok dafa am lu ma bëggoon a wax man acca ñu ngi lay déglu en fait man li ma bëggoon a wax rek mooy sénégalais yi pour affaire français yooyu ma dégg ñuy wax waaw français yu fa nar a ñëw ay CRS français waaw léegi loolu benn exemple rek laa bëgg a jox sénégalais yi pour ñu bàyyi si xel waaw mooy la xew Burkina ak